ku bañ sahaba est ce que da wax radiyallahu anhum dedet mune koku nitu bida lay continuer nek hatta yatarahama alayhim bom nango ñaanal len yermande ñom ñep nak amul ke ak ki amna ño xam dañuy tan sahaba ño xam dañ len di ñaanal yermande di tan ñeneen di len baña ñaanal mune koku la koy genn ci bida moy muy ñaanal sahaba yermande waye xolam set ci bepp mbagneel ak bepp xébel ñeel sahaba yi lolou nak rafida yi amna yu bari yo xamne ñu ko ci wax ak diko tassaré ak di ci campagneal sen pass pass sahaba yi sen ngeenel ken mënutu len xass ndax yalla mo len xol ne lepp ñu def jéggal na len laqad taballahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar kan mo dess mu tek ci ne allazina taba'uhu fi sa'ati al-usra kero ba mbir ma metté jafé lol we khat sahaba yi ko topone yalla jéggal na len tu nangul na len sen tuub ak yonenté bi wa hatta wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina kon li moy ak sahaba yi ci ñun moy ñu len di ñaanal pour yalla jéggal len ñom ñi nga xamne ñoo ñu jitu ci ngëm te ñu baña am benn mbagnel ci xol ñeel len su boba dañu nek ahlus sunnah waye mbagnel su amé wala ñaka ñaan su boba bida ba duguna yonent bi ne bu len xass samay sahaba deng ba dis ba ag Cheikh l'Islam ci aqida wasitiya waxna ne liñuy solo jele ko ci sahaba yi manam ci walu di len wañi wala di len tudal ay ayib mune lu bari iman yakuna kaziban hadith yi ci netli ben mu don lo xamne du deug ay sos la sen non sosal len ko wa iman yakuna qad zida fihi wala ciosan la am way ñom ñu rax ko manam ciosanu qissaba wala xew xew ba amna way ñu rax ca lo xamne dara taxul ñu rax ko ca lujul bañ sahaba yi aw ghayran waji wala mu amé ni ñu fi rek ko neneen no xamne ku ko deg sa xel ñaaw ci sahaba yi mu ne lepp lo xamne lu xawa doomi adama la sahaba yi dañ leen ci jappal ngant ndax ben ñu def ko ci cadre gor gorlu te ki gor gorlu su fekke modi li nga xamne mom moy la taxone muy gor gor mu depp ko deug day am tuyaba gor gor lu joom su boba manam yalla da koy jegal su boba yalla da koy jegal yonente bi xibar na ana may tahada fa asab falahu ajran ki gor gor lu ci sahaba yi ci ben masala wala ku dul sahaba sax deng ku gor gorlu ci masala te banexu bakkan duggu ca nga depok li yalla wax am nga ñaaru tuyaba moy tuyaba ay gor gorlu ak tuyaba ay depok deug ak sunna kep ko am da nga gor gorlu nak te yalla taxone ngay gor gorlu waye nga joom ci gor gorlu ga neena amna benn tuyaba moy tuyaba ay def effort ngir xam deug sekk am diego ngir xam deug ñaar ñen fukel ak juroom ñaar ñu ne won nifaq huwa al kufr won nifaq huwa al kufr ak nafiq moy wendi yalla lan moy nafiq mbokk yi nafiq moy fessel ngeum yalla rur ak kefer lolu moy an nifaq al i'tiqadi waye nafiq ci jiko nak yonante bi chambar nako ci ay caractère moy gi nga xam su toge di wax balam fay joge wax lu dul deug la hadatha kadhab su la digge du ko def soko wolo mu wor la su ngeen xulo mu yekkal lo xamne wañ su ca dalé day naw ndax ñangaay ba ku ñaaw lamagne nañ moytu ñaaw lamagne yalla ci yalla musa kon kufru mo nak moy lan ay